secret bi ma leen di jox nag góor jigéen mag ndaw ku nekk mën na ko def te bu leen ko négliger. dañoo toll ci jamono joo xam ne nit ñi ñu ngi dund ay jafe-jafe moo xam jafe-jafe yaa ngi koy dund sa biir néegu sëy wala sa diggante ak nit wala sa bërëbu liggéeykaay wala sa mbiri àddina ci boppam. gis nga ne sa mbiri ngi taxaw, gis nga ne jafe-jafe yi bëri na sa côté, maa ngi lay digal nga def lii. dana raxas sa yaram ba mu set wecc, dana la dimbale ubbi say buntu wërsëg, jàppale la ba problème boo mënti nekk di ko dund ci jamono jooju yàlla dina ko saafara. ndax am na ñoo xam ne mën nañoo bind alxuraan, ñii mën nañu bind alxuraan, c'est que yi leen di jox ci gën a bëri am na ñoo xam ne duñ ko mën a def. kon lii ñi leen di jox nii ku nekk mën na ko def fi mu ne. pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen mbir ci seen wàllu diggante wala lu jëm seen mbiru bopp wala wàllu tukki, te da leen rappeler bu fekkee da ngaa bëgg a seetlu wàllu diggante comme si diggante yow ak ki ngay bëgganteel, moo xam sa jëkkër la, sa jabar wala ki ngay bëgganteel. su ko defee ba nga joxee seen tur ak seen turu yaay yi, boobaa même bu ngeen amul turu yaay itam laaj ñu xam seen date de naissance yi ñaar ñëpp wala seen xayma âge. loolu tam da ci am solo pour seet bi gën a leer. kon ku koy tuwoo rek mën nga ñu yónnee message ci numéro boobu noonu wala ngeen woo ñu ci 76 605 63 19. kon maa leen digal yow may déglu jëlal vidéo bi nga partagé ko pour mën a dimbale ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi bëgg am occasion pour mën a def yu mel ni te mënuñoo dem fu nekk di ñaanlu. kon yow may déglu fexeel nga def ko incha allah. yomb na, nekkul lu jafe, lu yomb la. li ngay ut mooy xorom polle, juróom-ñaari xorom polle. wut sa benn kaas wala sa benn butéel boo xam ne di nga si mën a def ndox tuuti, jël juróom-ñaari xorom polle yi def si biir butéel bi. nga wut butéel boo xam ne nag guru dana si xaj, soit mu nekk butéel wala mu nekk benn kaas wala dara, waaye da nga ko war a tëj. ndaxte boo ko defee ba pare da nga ko war a tëj ba su dimanche su guddi nga koy utiliser. dimanche su guddi da ngay bàyyi ba dimanche su guddi nga wut foo xam ne fa ngay def ndox tuuti, nga def juróom-ñaari xorom polle, nga jël guru gi def si. su ko defee nag nga bàyyi noonu, nga teg ko côté bi ngay tëddee, fi ngay tëddee teg ko si côté bi. balaa nga tëdd nag jëlal li nga def guru gi ak ndox mi ak juróom-ñaari xorom polle yi nga ñaan. yaa xam li nga bëgg sa dund, yaa xam li ngay dund lan la, yaa xam jafe-jafe yi ngay dund, moo xam da ngaa bëgg lépp lu ne sa yaram set, yàlla mosal la si cat, si làmmeñ, si def-def, si pexe noonu, si soxor, lépp daal nga wax ko. même jafe-jafe yooyu dund ak lépp loo bëgg a wax ko si nga ëf ko si, nga dénk ko yàlla suñu borom, nga teg ko sa côté nga tëdd. su ko defee ba demee ba yeewu si suba ga nga xam ne day tombeek altine, fekk parfum bii ñuy wax Bintu El Soudan dañ koy jaay si cosmétique yi wala si marché yi, nga wut ko. su ko defee moom it da ngay fexe, parce que loolu boo xëyee balaa nga wax ak kenn nga koy def. su ko defee nga jël parfum bi toqal si juróom-ñaari toqal, nga tëjaat parfum bi teg. bu la neexee nga dem sangu. foofu tam boo demee sangu ba pare ba julli def li ngay def ba pare, balaa nga sol yére jëlal li nga defar noonu, dégg nga jël ko nga ñaanaat si li nga bëgg yëpp, nga fexe nga diw ko sa yaram, lu ko daggee sa karawu bopp ba sa suufu tànk, dégg nga ñaan tam li nga bëgg yëpp. gis nga lii wallaahi lazim nekk na mbir moo xam ne képp ku ko def da nga gis lu la yéem te dana soppi lu bëri si sa dund. su ko defee nag nga di ko faral di def chaque 1 mois wala chaque 2 mois wala chaque 3 mois. léegi nag soo paree nag bul jeexal ndox moom, di nga defar ba mu jeex ba pare denc ko quelque part, dégg nga fakk day am parfum bu neex macha allah. su ko defee nag après chaque jour boo xëyee nga di si def ba mu jeex. su jeexee nag jëlal groupe bi nga dem ak xorom poole nga dem sànni ko géej, jeex na. loolu kese la. waaw mbir mu am solo la maa ngi leen digal ngeen def ko. ñu ngi fi ba suba jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.